addiya ji ma mbokk taalibe bi joxoon. waaw moom laa doon indi tey jii ci àllarba ji. mu toll ci million bu teg ñaar fukki junni. ak ñeenti junni. day million nag waaw. koor gi nag tey jii la fukki fan ak ñeent. waaw tey fukki ñeent nga am. joxagoon nañ ma fukki million ak juróom-ñett. waaw moom la ma joxagoon. waaw waaw. loolu xam nga loolu nag ñaar ko joxoon defalu yàlla dara. te toog tugg nag mu indi la ci liggéey Serap bi sa xaalis ngay toog ngay fayu te xëyatoon. ngay fayu te liggéeyoo. ku ànd seer ku fekkee liggéey Serap la maa dal. bay liggéey si doon waaw góor. su bëgg yàlla na rek. yaa ngi ñaan suñu bam. defal muy suñu bëgg. kon mi ngi noonu ma xaji ma seen man Serap Fall laa fi nekk bu ma waa yónni naa dim ko ñu ngi ñaan sama borom guddal lépp loo lekku na xaar yaram Cheikh borom digal jaajëf dembari ko ñu jaajëf ya dëgg la wani waay gaañ ku doon dox na nga taxaw dama ni gaañ ku doon dox na nga taxaw waaye ku doon wax na nga noppi ku toogoon na nga dug jàmbar gaa ñëw Serigne Cheikh Fall borom digal moom Serigne Cheikh Fall baay góor moom Cheikh Mourou Moussa Fall moom maam Serap Fall tey di fukki fan ak ñett ci weeru koor gi waaye góoroo góor ndigal yaa man Serigne Cheikh ndigal yaa jàmbar yaay gaynde yaay góor yaay garmi waaye gaañ xool leen lii waaye gaañ xool leen lii Cheikh Fall roq yaa ko moom Cheikh Fall ndigal ko moom doole baay góor ja laay la waaye li neex na waay Cheikh Fall ndigal am nga nam borom ndigal am nga nam góoroo góor yaa man laay la waa li neex na waay waaye gaañ xool leen lii waaye gaañ bu kenn la kuy ñëw dama ni Cheikh Fall borom ndigal yaa raw te fi xutba yi yaay téeméeri abdali yaay tiira yow tali aw mujj baabu xarnu bi xutba yëpp yow leen di sagoo waaye nag suñu góor ñi daal tegoo la Cheikh na yoon ndamoo bay nag addi yi lay xarnu bi Serigne Cheikh Fall borom ndigal yaay ngeen gi kenu sa jën wi doon nañu nono boo doon final di ab kënu say bala bokkal xarnu bi Serigne Cheikh Fall borom ndigal yaa di mbambulaan ku soobu lay jimaani tey say kaasa na xarnu bi géej yi xikam ki naan di dem Cheikh Fall borom ndigal yaa ko ni sa ci sa ñooñ lay la góoroo góor Cheikh Fall yaa man dama ne gaañi mi ngi leemu ndogo yi waaye Cheikh Rokhaya nii la ko maam daan defe Serap Fall lamp aboori jaalulahi may sa bi ko ba Fall borom sigi benn daara maam Seydou bu Jaay sawru maam Seydou bu Jaay góoroo góor Cheikh Fall yaa man waay gaañi lii neex na waay gaañi lii neex na Cheikh Fall Rokhaya yaa di góor yaay jàmbar yaay gaynde kenn du yow sant ma war yal naa ko def te sax ca sax guy waral yàlla gërëm te sax ca lépp lu ñuy bëgg defal nañu ma ko lépp lu ñuy bañit fegal nañu ma ko xéewal yi wër nañu ma man ni ndomba ñëw ma kuy faloo ka takkum ndomba lépp lu may aajo ñu jóg taxaw ca lépp lu may digle ñu bokk aw ca man lii ma am ak may la kon mi ngi noonu ma xaji ma seen man Serap Fall laa fi nekk bu ma waa yónni naa dim ko ñu ngi ñaan sama borom guddal lépp loo lekku na xaar yaram Cheikh borom digal jaajëf dembari ko ñu jaajëf ya dëgg la wani waa kër Serigne Cheikh Faydal moom maam Serigne Seck bëgg Bamba doomi son ab sëtu Fall adda borom ci jàmm ñi ak sëñ Mor Diabou Salamane Ndiaye ñoo dañuy waa kër Serigne Cheikh Fall borom digal moom Serigne Cheikh Fall waay góor moom Cheikh Mourou Moussa Fall moom maam Serap Fall waaye waa kër Serigne Ndigal taxaw nanu daan ne waa kër Baye Rijal nanu dem waa kër maam Rijal nanu dem waaye lii rafet na waay gaañi lii rafet na waay waa kër maam Rijal Seck ñoom la waa kër Serigne Cheikh Ndigal di may gaañi daje ba la kenn moom Baye Mbaye sa jàmbar jiit bëgg naa nga ñaanal ko ndax su ko neexoon mën naa bañ a joxe dara te saa bu jëf ji ñëwee dañuy jàpp ni dara la ci ndax sama borom dogal na fii ci yoonu Baye Fall wi amul ku ci umpule ndax kaddu gi kat fa muy ñoree di fa safe moom mii leen fa soxla ak kaddoom ndax daa neex xolub jàmm ñi kon nag bu amee jom ju toll ni kumta lu ne mu yëkkati dara teg ko ci loxo ñu la ginnaaw yaay sunu baay yaay sunu taw baay nan àndandoo li nu yor ñu yóbbul ko Cheikh Fall kii ku mat a ñaanal la tey jii bi ma wooyee ni ma Ibrahima Mbaye kat damaa bëgg noonu dem daral wutiw nag
ma ne ko loolu de baax na lool waaye si la ku joxew nag war nga caa boole soble mu ne kon la ma war noonu jëndew nag nga xam ne leer na leen nagu million moom bu ko jënd indi ko fii ku nekk dana ko yéem waaye ndokk moom amee jom ju toll ni daje loolu lépp jox la ko nga yëkkati ko jox ko sëriñ bi li waral loolu nag mooy barki di Baye Mbaye sa jàmbar jiit bëgg naa nga ñaanal ko ndax su ko neexoon mën naa bañ a joxe dara te saa bu jëf ji ñëwee dañuy jàpp ni dara la ci ndax sama borom dogal na fii ci yoonu Baye Fall wi amul ku ci umpule ndax kaddu gi kat fa muy ñoree di fa safe moom mii leen fa soxla ak kaddoom ndax daa neex xolub jàmm ñi kon nag bu amee jom ju toll ni kumta lu ne mu yëkkati dara teg ko ci loxo ñu la ginnaaw yaay sunu baay yaay sunu taw baay nan àndandoo li nu yor ñu yóbbul ko Cheikh Rafal kii ku mat a ñaanal la tey jii bi ma wooyee ni ma Ibrahima Mbaye kat damaa bëgg noonu dem daral wutiw nag ma ne ko loolu de baax na lool waaye si la ku joxew nag war nga caa boole soble mu ne kon la ma war noonu jëndew nag nga xam ne leer na leen nagu million moom bu ko jënd indi ko fii ku nekk dana ko yéem waaye ndokk moom amee jom ju toll ni daje loolu lépp jox la ko nga yëkkati ko jox ko sëriñ bi li waral loolu nag mooy barki dem sëriñ bi noongu deeti ñaan faqir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi noongu dagaan ci Mustapha mi nekk Marwata ak Safa ak aqi amdil Mustapha mi yàlla jébbal xarnu bi ak aqi mboolem ay rakam ak aqi seen baay ñu am ak aqi Seexi Bamba sarax nu naatal xarnu bi mboolem murid yëpp a ngi tuub di réccu bàkkaar yi ni juub balu nu bay bay du nu góob sarax nu naatal xarnu bi Mbàkke da lay baraami boot tasan njabaat tawat gilaat ñi def maap antal pareet may lapp toowa xarnu bi aw ma maqaamam di la woo waaye murid yi ñooma woo na tawatal te bu nu woo caw la mi ñey woo xarnu bi tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi kebul ma tàngam lu ci ñaan ngir li ma bon tey ku kañaan murid yépp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi jooy perantal lanu jooy soonu fabu leenu ne wooy ku nu yafal ba waaw tey xol yëpp feex na ndax dañoo ànd ak jàmbaari Gerle ànd ak jàmbaari Xelkom muy maam Saliou Fall moom Serigne Cheikh Fall borom digal moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Cheikh Modou Moussa Fall moom maam Seera Fall waaye wóolu bi ko waaju la mu wóolu boo ma saa bu ndogu yi jógee mu wax si ñaan ak ndogu yi waaye lépp war a jàkk xam ne gaynde la garmi la yar ko Serigne Saliou yoroon bisum tay bi la ñu xaar waaye nag na gaa ñi waajal siyaar bi ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor gi ñu nekk dama ne taalibe bu ci nekk yaa mën a sagal sab sëriñ na mu defoon daaw lu ko raw lay def ren jii ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor di atum 2006 lanu waajal maam Saliou Fall jàmbaar ji maam Saliou Fall ngur na saa bige maam Saliou Fall borom ñaari leer maam Saliou Fall génn gi mooy waajal dama gaa ñëpp waajal wasalaam jaajëf Fall yaram jaajëf Fall yaram waa sëriñ Dame Fall ni ma ndigal moo ñëwoon doon nuyu sama gam Cheikh Jili Fall jàmbaar ja moom Serigne Cheikh Fall borom digal moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Cheikh Modou Moussa Fall moom maam Seera Fall waaye yoon wi lii rek moo ci maye dara de boo gisee sa mag wàcc sa bopp doonu talibe yor sa addi yaram dem ca moom daal koy jox cëru baay lii rek mooy maye ci yoon wi dara dama ne gaañi ku xool Cheikh Moussa Fall Fallilu xam nga ni lii rek mooy mën a ci yoon wi dara ndax Cheikh Moussa Mbar fu waay wëre ñëw ci moom lii rek la daan defal ay magam de parce que Cheikh Ibrahima Fall waaw Fall Cheikh Jile koy ñaanal gaa yi tàllal leen Jile Abdou Khader borom ñaari bàmmeel yi bécce baxdaat bécce masere Cheikh Abdou Khader Jaylaani mu mag ma doore Cheikh Rafal duppe nga ko sayir duppe ko ci baatin kenn du yow waaw amin barke Cheikh Rafal amin amin Fall yaram waaw bu ngeen mën a jàkk nag xam ne sama jàmbal ji ma woote Serigne Sang Fall Baye Góor moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Cheikh Modou Moussa Fall moom maam Seera Fall muy addi yi nga xamante ne da koy dajale di ko yóbbul magam ja Serigne Cheikh Fall borom digal moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Cheikh Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall di fukki fan ak juróom ci weeru koor gi di la 5 mars 2026 kon xarit yi am di jàmm yi soppe yi
ñëpp Serigne Sang Fall Baye góor mi ngi leen di woo waaye gaañi bu leen ko wutee wuji leen sang Baye góor ñi ku fa dem mu sang say bàkkaar mare la ak sa borom wasalaam. waaw bu ngeen mënee jàkk nag xam ni sama jàmbaar ja ma wootee doom ji nuru baayam doon na ko doon doxinu baayam Cheikh Jili Fall Jili Abdou Khadar Cheikh Jili Fall borom Baxdaat Cheikh Jili Fall borom Mesere mooy jiilim Serigne Cheikh Fall borom digal moom Serigne Cheikh Fall Baye góor moom Cheikh Mourou Moussa Fall moom Mame Cheikh Fall borom le 5 mars 2026 mooy ndogu yi nga xamante ne da koy dajale di ko yóbbul waajuram ba Serigne Cheikh Fall borom digal di fukki fan ak juróom ci weeru koor gi kon mboolem ku dégg sama kàddu gii alxamis bii nu jëm la di suba incha allahu rabbi sëñ ji li mi ngi lay woo dama ni xariteeg soppeek am di jàmm yi waaye nee na gépp jigéen koo xam ne day ñëw wala góor su sañoon nga sol lu weex tàll mu woote la paix jàmm ak salaam rek lay woote moom Cheikh Jili Fall waaye jigéen ñi nanu woddu te bañ a sol caaya nanu woddu te musóoru te bañ a sol caaya Cheikh Jili Fall nee na mboolem jigéen gu fa ñëw sol sa caaya rek na nga xam ne loolee moom neexu ko ndax jigéen da yor mandarga jigéen dama ni Cheikh Jili Fall yaa doon na sa baay ci jom yaa doon na sa baay ci njàmbar yaa doon na sa baay ci ngor yaa doon na sa baay ci fula Cheikh Jili Fall Jili mu demita wasalaam. waaw maa ngi nii nag di yóbbu addi yi nga xamante ni mbokk taalibe bi jox nañ ma ko tey di mercredi le 4 mars 2026 addi ji mi ngi toll ci 1.120.000 moom lan ma jox ma war ko yóbbu ci ndogu Cheikh Ibrahima Fall yi kon mboolem koo xamante bëgg ngaa barkeel ci ndogu yi numéro bii ngay def 77 612 98 23 wala 71 038 48 48 kon lii leen yàlla jox yéen a ngi ma koy jox waaye maa ngi koy jox Seera Fall maa ngi nii du yóbbu addi ji mu toll ci 1.120.000 wasalaam. koor gi tey jii la fukki fan ak ñeent yóbboogu naa ci kër Seera Fall 18 millions yoo xamante ni mbokki talibé yi ñoo ma ko jox tey yii may wax ak yéen le mercredi le 4 mars 2026 maa ngi ni 1.120.000 laa yor war ko yóbbu kër Seera Fall gi dama ni li leen yàlla jox yéen a ngi ma koy jox waaye maa ngi ko yóbbul Seera Fall ndogu yii moom ku ci teg sa loxo dana dem ku ci tegul sa loxo dana dem teg ci sa loxo te ànd ak sag bi yow mi ci bëgg a barkelu noonu rek laay waxal waaye ki ci bëgg a barkelu waxuma ak moom dama ne na romb te jàll numéro bi ngay def 76 581 72 91 wala 77 612 98 23 wala 71 038 48 48 kon li leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Seera Fall mu jox ko Sëñ Bamba addi yi jaa ngi nii ma yóbbu toll ci 1.020.000 wasalaam. maa ngi nii nag yóbbu addi yi nga xamante ni mbokk taalibe bi jox nañ ma ko tey di mercredi le 4 mars 2026 addi ji mi ngi toll ci 1.120.000 1.120.000 lan ma jox ma ko yóbbul ci ndogu Cheikh Ibrahima Fall yi kon mboolem koo xamante bëgg ngaa barkelu ci ndogu yii numéro bii ngay def 76 581 72 91 wala 77 612 98 23 wala 71 038 48 48 wala numéro boo yoroon rek te déggu ni Ibrahima Mbaye joxe na ko te nga woo ko mu ne la ñëw na numéro boobee boo ci dugalee dana ñëw jëm ci ndogu Cheikh Fall yi li leen yàlla jox yéen a ngi ma koy jox waaye maa ngi koy jox Seera Fall wasalaam. waa ñoo ngi nii nekk ci kër maam Cheikh Fall gi di indi addi yi nga xamante ni mbokk taalibe yi jox nañu ko tey di mercredi le 4 mars 2026 addi ji mi ngi toll ci 1.120.000 moom la ñu jox ñu war ko indi ci kër Cheikh Ibrahima Fall gii bi koor gi tàmbalee léegi joxaguñ ngeen ma 18 millions indi naa ko ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall kon mboolem koo xam ne bëgg ngaa barkelu ci ndogu yi numéro bi ngay def 77 612 98 23 wala 76 581 72 91 wala 71 038 48 48 kon li leen yàlla jox yéen a ngi ma koy jox waaye maa ngi koy jox Seera Fall mi ngi koy jox Sëñ Bamba wala ngeen dugg ci biir compte bi numéro bu ngeen fekk rek mën ngeen fi dugal dana ñëw wasalaam. waaw tey ji ci àllarba ji promobile am na promotion 600% boo jëndee 1000 francs am 6000 boo jëndee 500 am 3000 valable tout le réseau waaye valable 1 mois kon ma yëgal mbokk jullit yi ak mbokk talibé yi ni leen promobile daal mooy puce askan wi mboolem koo xam ne da ngaa bëgg a yaxanal sa crédit demal nga tu promobile a ngi noonu di puce askan wi wasalaam. waaw maa ngi nii nag ci kër maam Cheikh Fall gi toog ak sëñ maam Cheikh Fall Touba Toul doon indi addi yi nga xamante ni mbokk talibé yi jox nañ ma ko tey di fukki fan ak ñeent ci weeru koor gi addi ji mi ngi toll ci million bu teg ñaar fukki junni ak ñeenti junni moom la ma jox tey jii bi koor gi commencé ba léegi
joxagul nañ ma 18 millions yoo xam ne indi naa ko ci biir kër Cheikh Fall kon li leen yàlla jox ñu ngi ma koy jox waaye maa ngi koy jox Cheikh Fall sama am kon ñaanal leen mbokk tal bi wërsëg ak kattan gu sax dàkk rek ci Cheikh rek baddi ci doole Cheikh Ibrahima ok waaw tubaarkalla sëñ Ibrahima di sant ak gërëm rek waaye di ñaanal sunu yaakaar tey ni ñu ko daan waxee rek mu sëriñ Amdi Khady Fall suñu borom guddal aw fanam wéral ay cëram waaye di ko ñaanal xaritam ba jëwri nañ jë muy sëriñ Mountakha ndax kat ci kàddum lañ ko nangoo mu wax ne sëriñ Amdi Khady kat wéttalam la waaye ab soppeem la yàgg na koo wéttalikoo kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax di la sant yow itam yaa ngi mbooloo mi nga àndal yëpp di sant mboolem koo xamante ni ñi ngi dugal seenu ñax mënuñu laa ñàkk a sant nag di sant tam mbooloo ñi nga xam ne ñooy yëgat seen addiya di la ko jox di ko jaarale ci yow ngir dañoo amul lu dul maam Cheikh Ibra dañoo amul lu dul liggéey bii képp koo xam ne nag yaa ngi jóg ngir lu doxal liggéey bii foog ñuy jóg ànd ak yow ndax wax naa la ko nee naa la man sama photo bopp sax duma ko estat kon lii nga taxawaay bii nga taxaw te taxawal ñu ko te lii ñun ñëpp ñu bëgg ko waaye nag mënuñu koo defee nii nga koy defee ndax yow la ko yàlla jagleel kon war nañ laa dooleel war nañ laa gërëm ndax ba 7 millions nangam kat wax dëgg yàlla du ñëpp ko mën kon loolu ak jagleel la kon ñu ngi sant bu baax di sant mboolem ku ci dugal saw ñax di ñaan yàlla na doon pajum aajo saa rek baatin te rafet nañ ci njort dañ koy ñaan tudd ko sunu làmmiñ rek waaye xam nañ ne ku ci def sa alal xam nañ ne ak yokkute dina la ci fekk xam nañ ne xéewal dina la ci fekk xam nañ ne mucc dina la ci fekk tubaarkalla jërëjëf waaye gars yi bu kenn kuy ñëw dama ni Cheikh Fall borom ndigal yaa raw te fi xutba yi yaay téeméeri abdali yaay ciira yow tali aw mujj baabu xarnu bi xutba yëpp yow leen di sagoo waaye nag suñu góor ñi daal sagoo la Cheikh na yoon ndamoo bay nag addi yi lay xarnu bi sëriñ Cheikh Fall borom ndigal yaay ngeen gi kenu sa jën wi doon na nono boo doon final di ab kënu say bala bokkal xarnu bi sëriñ Cheikh Fall borom ndigal yaa di mbambulaan ku soow bu day ji mandi tey say kaasana lool xarnu bi géej yi xikam ki nandi tam Cheikh Fall borom ndigal yaa ko ni sëcc sa ñoñ lay lay la góor Cheikh Fall yaa man dama ne gaañi mi ngi leemu ndogo yi waaye Cheikh Rokhaya nii la ko maam daan defe Cheikh Fall lamp aboor jaalulahi may sa bi ko ba Fall borom sigi benn daa bay maam Seydou bu Njaay sawru maam Seydou bu Njaay góor Cheikh Fall yaa man lay la waay gaañi lii neex na waay gaañi lii neex na Cheikh Fall Rokhaya yaa di góor yaay jàmbar yaay gay ne kenn du yow